su dee kunta sant ñu kunta kunta tur la kun arab la innama amruhu ida arada shay'an an yaqulu lahu kun fa yakun kunta dañu amoon secret aaya boobu ñoom luñ mës a xalaat boo jaaxle waan ñu la demal ca kun tàkkoonu yo ña nga xam ne buñ ne amal mu am waaye waa Njaasaan yi ak ñi mel ni ñoom ñi nga xam ne buñ ne amal mu am dawal ci ñoom ñu ñaanal la kun tàkkoonu ya nit ñi di dem ci ñoom ba mu yàgg ñu faf jël sirru ba def ko sant muy kunta moo tax Cheikhil Xadim way góor gi Maxtaar ne fa fi kalaami cheikhinal muxtéeri a sayidil kunti dil anwaari fa talabu raaxati fii daaril xuróor mu ne maam Sidi Maxtaar nee na adduna bii ku ko moytuwul du baax ci yow ñu ni ko lu tax mu ne adduna day wore fa fi kalaami cheikhinal muxtéeri a sayidil kunti dil anwaari xoolal lim ko jox ci ay garaat ak i daraj ba tey ñemewul a tudd turam déggoo li ko baax ki wax Muhammad nee na xalaatoon naa toogaan bi waaye ñemewu maa toxal fëtee bi du ragal da ko wóolu la toxal ñu ni ko ëpp naa def parce que daa xamul nu ko borom tëralee nit mooy xam wax seetal sëñ maam Serigne Touba bëgg a tudd maam Sidi Maxtaar tuddul turam fa fi kalaami cheikhinal muxtéeri al sayidi al kunti dil anwaari juróomi martaba yow nag da nga naan Iran Ndaw ça va Mohamed ça va Macky Sall ça va sëñ Mbay si ça va